ku wérul du liggéey ba am na muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. am na luñ ñu ameel. te toogaguñu. parce que am na luñ ñu waxoon. luñ ñu digoon. léegi loolu ñu digoon nag loolu la ñuy xaar si ñoom. suñ ko defee. ñu xam ne vraiment lañ ñu digoon def nañ ko ñun wàccoon nañu ak ñun. suñ ko deful. ñu nit nañu amaat suñu ful la xam ni. lañ séentu woon ci ñoom lañ ñu waxoon defuñu ko. ñu nit ñooy amaat seetaat beneen yaakaaraat joxewaat ko parce que loolu rek lañu am tamit. comprendre léegi nag li ci des nag tamit mooy. ñu nit ñu bañ a yàkkamti. bañ a def tooba saxal baa mu sulli aussi. c'est très important. waaw parce que tamit loo mënti wax tamit foog ñu jël sunu temps. parce que ab quartier rek kenn xëyul defal ko benn bis. yàlla bu ko neexoon. soo jiyee tey. mu sax tey. nga lekk ko tey. mais da ngay dem bay préparer sa terrain 3 mois toog di xaar mu taw. mu taw nga ji. toogaat mu xaaraat nga bay ainsi de suite ba nawet bi jàll donc temps boobu. patience boobu ngay am tamit nañ leen may patience boobu. waaye ñoom it nañ gaaw xam lan mooy priorité yi. ñu jublu ci. bi ci des tamit Pape. xam naa ma bañ a guddal. muy fayantoo bi tamit. jaru ko. parce que tamit ñi ñëpp nga wax fayur mais. dañuy perte loo temps. dañuy perte loo temps wala na seen seen dossier toog benn par benn. dana jël benn at boo xam doo liggéey. waaw te nit day baale jullit day baale. mën nañ leen a bañ a topp nag ci yenn yi mais mën nañ leen topp ci nenn ni maanaam ku amee woon daal mën nga génnee. waaw ku nangoo remboursé rek nañ la wax nga remboursé peut-être. mu jeex waaye ñu bañ fa nekk nag ay cible kenn tëj nangam yooyu peut-être xëy na dinañ ci defaat yeneen vidéo. sàcc professionnel yi ñëppay xam dañoo sàcc. mais dañ ko def noo xam ne balaa nga leen topp jël ko temps bi mu lay jëlal. bi ñu toppee dossier créé yaa ngi koy fàttali. non mënoo ko xam nga lu tax. temps dañ ko mujj bàyyi. waaw xam nga lu tax mënoo ko. nit ñi li ñuy wax yomb na mais am na koo xam ne tey mi ngi ak ay milliards exemple. mais kenn dénk ko woon benn poste de responsabilité. foo koy suivre. am na koo xam ne tey mi ngi ay milliards ba ci turu keneen la ko def. turu keneen da ngay dem ci kooku naan ko sama xaalis mënoo ko donc. jéem du yomb. buñ ko ñu bëri dañ leen ci xaar foofu mais buñ ko defee fayantoo boobu mel ni am na ñoo xam ne xamal temps. xam nga nguur ak président. warul demee émotion. warul demee ay fayantoo ay. xeer waaw am na ñoo xam nag dañoo mere ñi fi nekkoon ba. buñ sañee ñu toroxal leen ñoom ñëpp. te loolu temps bi muy jëlal nguur yi fi nekk dafay bari. day perte ba dootoo liggéey sax waaw liggéey. xanaa boo amee loo ko bëgg a sànni ñu tëjee ko. waaw bu ko defee rek comme ni nga ko wax rek Pape ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye tamit ñu wax nit ñi nañu am benn éducation bi. nit ñi nañu amaat seen mentalité nañu amaat yar bi. Sénégal rek ngay gis wala bokk man moom laa gis bokk foo ñëw yàkkamti ña fa nekk nga bëgg leen a njëkk fekk fa ay nit bëgg ñëw dem bàyyi laa fa du yoon c'est-à-dire que même bu fekkee ci bus yi dañ am habitude di rang dañ am bàyyi habitude di xëccoo njëkkante amul benn sens yi jiitu toujours nañ topp bu demee feneen di fay ndox wala courant dañ am kii boobu habitude boobu beneen bi dañu am habitude aussi di bañ di jël lekk kii mbuuse yooyu di sànni ci mbalit ci mbedd yi. yooyu aussi dañ ko war a dépasser quoi. ak trottoir yi. trottoir yeeg yooyu waaye. man mu nekkoon président trottoir la njëkk a lijjanti trottoir bi may def. waaw oto yi yàq ci mbedd yi. oto yi yàq yi waaw surtout yooyu yëpp. ak jaaykat yi. ñuy jaay ay fruits ak yooyu. waaw dañuy ñëw dëgg trottoir ñu teg fa. sànq rek kiy jaay fii mooy ki jaay fii ki nga jëndoon tàndal. waaw xoolal démb xam lu mu def. teg ay fruits yi baari fi Sénégal la ba pare mu ñëw li des ci trois dañ ci wax si jaar mu del benn kees def ci tàndarma teg ko ci digg bi nga ne yow boo ñëwee ba ci kees gi da ngay wàcc jaar ci tali bi yéegaat waaw man ko sëñ bi yow li nga teg fii nii quand même fii ni ñu fi mu ne ma dinaa ko dindi léegi dinaa ko dindi waaye ne xoolal ma ba ñeeku jaaral fa fee la ko fekkaat mais ko romate wax ma ko dara c'est que dañu am habitude boobu rek territoire moom kenn waru fa di jaay kenn waru fa laal kenn waru fa côté boobu moom suñu mairie dañ cee ñàkk fayda waaw dañ ci liggéey sincèrement suñu mairie moom dañ fa lajj trottoir yi mënoo cee dox Sénégal mooy ndëkk boo xam ne yow da ngay am sa soxla ci kaw tali ngay jaar man loolu fi ma egg sama xol bi su ma nekkoon président man xool sama yoon ci ay ceeb ak dëwlin trottoir laay njëkk li xam naa si dañ ma mel ceeb ak diwlin baax na am laa njëkk li kenn dootul lal ci trottoir di baar mbedd yi ceeb ak diwlin baax na de Pape voilà ñoom loolu la ñuy xaar ci Diomaye ñu sant Cissé xam naa ak sa mbokku njóobeen yi kon professeur ñu tàggatoo ba semaine prochaine jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen joxaat dig daje semaine prochaine incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum asalaam wa rahmatullah.